ci ay at. D'accord, nga wax ñu ñaata gaaf. Waaw. Adilé. Dama di ba bay ko ko tuti. La ligue nam asmaay, ci ciaw, ci ciaw. Ñi ga ñaw la ñoon. Su fum ko ñi sa. Ñi sa mo won pressab. Ñi sa. Mo won pressab mo dal may toy. Dengum. Na su lay sam ak chek sam ak mo du fal. Ñu jow ni man gol gu yax nga bañ gol gu yax nga bañ ñu wax ko sa bay yek ma jox ma jakkay ñu wax na ko addi comme bi ligue nak allah yi mag te man allah yi mag ram jox na len ko ma ligue sa mo bu sa bu da taxawé bu noré may wala jiwi may wote yi ñu wu ba kañ ñi jé ci mbay ba mbay ni jeex tak mu soko gis jant fu senk mo jonne tat bi wonne tat ba jakkaya am bis bo xamni jaay gesse lay ci gam ñew ñu xol ci ma ay fil yeb ma ci mam allah yi ma ci taxam ko mo ba ñu yegge mi na mam allah yi ki kat xeybu ñu ko ko lay lu ko ndax ko lu wax nga bay ko lu wax nga bay ba nek tu yoon wal di moy la to li moy def lepp ba ya ak jonne ci ak yi man te di te be te gam ñu ndi ko mo gam fi nga bu gañaan ko mu ba ñaan ba ma ligé ñaan bopam té ma fay ko bëss ko ala yi ma fi mi sa bu mi fi mi sa bu fi mi sa lepp ba mu xabi mu wu ma bin sama gënaaw gi bin sa bop bi bin sa loxo yi ni ma dugul bin sa pe digul bin sa pe leg man ci ñaan fu ki xémel ak ñaan fu kon man do sa so ko man ala yi ma ja jëf man ala yi ma ja jëf lepp yow ndax ba yobul yow ya ñaan yalla yalla may la man tam lo la liggé ba gëreum bin sama ginaak bin do kam digu bin sappé lo kel am ko man rek ma ko bam ñu ando ñepp dem ni jom ñaan fu ki lay wol ak ñet man do ma fi def ah ci ma xiss bok wa kon lo la gis man ko jaaju fu mam allah yi mar jaaju fu mam allah yi mar jaaju fu mais nga ande ak mom est ce que amul ben bis bi nga xamni dal wala lo dund ak mom li nga xamni japp ngoko mën ko netali ci mom ah xana gam gam gi mu gam gi ñu dal def rek mam allah yi mag yi gam gu taawol ba ñu indi yappo ba ñu indi wata ba pekan chaque ak mom la xew ak yipp bi wata yi la yo ak mom la xew yipp ak wata ka pekan chaque yi yo la yo xeng ak mom la xew ak dali bata waaw waaw wa ma doon jël na ma yeb ban ma yeb ah ci mam allah yi mag ma ci misal dal mu sumi dal bu sumi dal fa ma appra do mam dal sumi dal tek tek fe ak sa mbax na fay do wa no ñaan ma ma ñaan rek ci ci ko wax ma ngi ni te am na ngeb ak tubarakal am na fa tol dal material fu ma tol dal material wax li gal yu ba leg dama ki mi ngi jox ni 50 yeen yeb wa lolu am na ko lolu bako yak mukk Soumaarier la bëggel soñ nek Soumaarier bëggel mukk ba tay ñu ma day waaw yalla xam nako mo may dina may mangu baxna mangu baxna gaay mangu baxna ak deg sax bay ak deg sax gaay ndax mu sa wax bu ñu wax mu ma deg sax bay bu deg sax kan deg sax bay la ma may li ma am nak ya mako may waaw deg sax bay bax lo lan ngay digal xalé yi nak xalé yi pour ñu mëna guddu fat xana ngeen gi ñamay boy deful bon def ko mak way way boy deful goy bu def bu goy bu nuk la goy du fatte mu mag nak magé ku mag mu nga rek fatte nga yépp way goy mo bu fatte jigen ni de ko defal lu bax waaw jigen ni de len def lu bax jigen ni ndax jigen ni ku bax jigen tax nga bax kon nak goy goy lu bax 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 di sam sen day di sam sen mo men day waaw waaw nga doxal mako fi ya fa mu tud yalla nako yalla dole yalla ci mu tud yalla nako yalla dole yalla yeen ñi nga xam ñeen fi ñi dem mu wax dem gën di ko yebbu yalla yalla gudde seen fal yalla yalla gudde seen fal adi ma yalla nako yalla may ci barka allah ji may ak yalla ni mën nga ñu fatale tour bi ak abi ak fan nga ak ban dekk nga nek ba lay ndaga ñaw la bay ko dem fufu ndaga ñaw la bay ko dem fufu di wax ci tour ba ba jom ñi sax yi mat ak mi jëg dama waxtu toy ba toy yi xam so ko dem ah ma so ko so bis ker ma so ko dum ker ma gis ker yi ba bu toy duma gis ker duma gis dara ba ba ci gatti ba yegal ma so ko ma so ko gis ker ma gis ker ah mais jamono ci changer na nak ah
Je suis un homme. Je suis un homme.